la seen number one di Bawal waaw. ngeen jëf mbokk yi santaan nañu leen bu baax gërëm leen ñoo ngi nii nag si màggal gi ba léegi nii waaye dañoo nekkoon sa kër ga bay génnaat ndekete kat dugguñ sax si dëgg-dëgg kër gi ñu ngi fii si beneen kër gi wala boog si ginnaaw taxaw ak sëriñ Khadim Tektal TV Solution TV Mboyeen TV sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu fii mooy fan. fii mooy résidence Matlaboul Fawzeyni barab bi nga ma fekkit moom mooy fi nga xam ne man fi laay dalloo fi laay liggéeyee fi laay defee lépp moom moo nekk ni waaw nekk ci tundu Bari Ndondon waaw fi mooy Bari Ndondon fee nag moom fee kilim ya nekk ak yooyu foofu mooy résidence Matlaboul Fawzeyni si kilim yi nekk la waaw foofu mooy résidence bi waaw résidence bi waaw fii moom mooy barab bi may liggéeyee barab bi ngay liggéeyee waaw daara yi moo nekk nii waaw léegi lan moo waral nga def ne kër ga wëlbatikuwaat defaat nii def yi nga fi def yii yëpp pour lan la ba si géttu nag yi waaw waaw fële moom day barab boo xam ne njaboot gi foofu la ñu nekk ak xasida yi fële laa leen ber fii man maa fi nekk ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci wàllu liggéey bi muy waa Matlaboul Fawzeyni ñoom ñoo nekk néeg yi yëpp ngay xool ñoom ñoo fi nekk mooy personnel bi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel ma nekk ak ñoom ñoo nekk fii oustaz ki ñu jàngale daara alxuraan ji moom waaw am naa fi daara alxuraan joo xam ne ma ko ubbi gratuit yor nay dongo yu bari ñu ngi fi jàng ba sore ñu ngi jàng di waaw fi laa leen yor maa leen yore lépp maa leen yore lekk ak naan ak tëdd ak lépp maa ko yor waaw ku ci wàcc rek ma delloo la sa waajur waaw am na fi waaw def naa ko fi ak barab yoo xam ne it macha allah muy wàllu élevage bi gis nga ko mu nekk nag yeeg xar yeeg yooyu nekkit nag barabu cosaan boo xam ne it bu xaw a histoire bi xaw a yéeme lool sama digganteeg fii ndax guy gii ngay xool muy guy gu ndaw gii maanaam moo nekkoon guy yi nga xam ne moo nekk histoire dëkk bi guy gu ndaw gii ngay xool ma tëj ne buntu ba li ngay xool moo nekkoon histoire dëkk bi nga xam ne ci démb ci wàllu ceddo bu nit masaa feebar wala mu masa jëm mu jëm xare ci wàllu buur wala mu nekk koo xam ne dafa war a bëggi soxna wala mu bëggi tool wala mu bëgg a tukki wala lu mu mën a doon rek guy gi la sam maam daan ñëw fii lañ ko daan tuural lépp fii lañ daan samp fii lañ daan def ndëpp yi fii lañ daan defee suusal yeeg ndàkk ceeb bi ku ma sa dof sax fii lañ lay indi nga wër waaye barab bi moo nekkoon nii bi nga xamee ne yàlla dogal nag ma ñëw dëkk fii ne fii mu ne ci sama ginnaaw armeel yi ci sama ginnaaw ma doon yeesal keroog moo nekkoon armeel yi nga xam ne ca démb ci wàllu ceddo con fa lañ daan denc ñu seqit ñii ne ci samay tànk ñii ne ci bopp bi ci ginnaaw gi nag bi ma dëkkee fii faral di fi jàng xasida ba def naa fi mbaaru xasida mu ngi ci kaw xam ne dama koo beral xasida yi ñuy dox di dox ba jëmmi jamono ma jàng fi ba guddi waaye jëmmi sëriñ bi daal mën naa ne ci booru guy gi la ma njëkk a feeñu boobu moomu ma fii boobu lii bokkuloon ci man loolu loon sama suuf man fee rek laa yemoon waaye ci ginnaaw gi ñu tegaat ci ñaari fan ba ñett mu dellu siwaat daal di taxawee na li moom sëñ bi ci boppam ci sëñ bu mag bi ci boppam mu dikkee ma ko taxawaat na la ca booru àngal ba boobu moomaguma fii waaye amoon naa ab cër fële ca ginnaaw gi nag ñuy dox di jox jamono ma tijji buntu kër mu jubal nii ñi kenn xamudoon lu ma ci jublu duñ ma laaje ndax kër gi dañ ko du clôturer man leen déedéet waaye boobu xam naa ne comme Sëñ Tuubaa jaral naa ko mu taxaw di xool barab bi lii nu mu mën a xew dina bokk ci man ci réseaux sociaux laay wax te it li may wax am na ay preuve ci ginnaaw gi nag la borom ki yor moomun fii di sama rakk waajur wu góor daal di yëkkati barab bi jox ma ko fee sama doom baay fii néeg bi nekk moo ko moomoon mu yëkkati ko moom it jox ma ko ñu daal di yëkkati guy gi jox ma ko biñ ma joxee guy gi nag ci fan yooyu saa yu ma tëddee damay gént ñu gis ñu ñëw di fi jàng xasida ma gént mbooloo ñëw taxaw wér guy gi di jàng xasida yi ma xam ne kon ñi fi nekkoon ñoo laan leen tuural deret daa leen defal ay yëfi ceddoog ay nangam bis ni tey tuub nañu ñëw nañ bëgg a ànd ak man ma daal di koy jël tëj ko collecté ko def ko buntu nandal ko alxuraan xasida ba mu fees del ma def ko ba mooy guy gii déedéet sotteetuñ fam soow tuuratuñu ko déedéet ku ci ni mu amee woon sax ci famille bi ku ma saa dof dañ lay indi waaye léegi boo dofee déggante la man téléphone donc waaw du ma woowee rek bala ñu indi la ba fii maanaam fii boo duggee boo yegsee ci man rek la jàppoon moom nga tàqali ko moom waaw ci mboolem ci dëkk bi yëpp bari na fi loo xam ne ci réseaux sociaux laay wax ci dëkk bi am na fi ñoo xam ne sa dëkk ngay tax waxee say mbokk ngi ñu ngi ni taxaw di ma dégg am na fi xale yoo xam ne dañoo dofoon fii ci koñ bi ma ñëwee daanaka ba tàqali ko seen sago ndax rab waaye yàlla dogal na ñoom ñëpp delloo si waat naa leen ci seen sago yóbbu waat leen ci école yi ñu jàngi ñii waroon a delloo ci seen liggéey ñu delloo jiwaat leen ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa waaw lépp ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa xasida lañ fiy dégg moo fiy daw ak alxuraan moo nekk nii bi loolu amee nag barab biit nekkoon barab bi nga xam ne bu ñu mosaa sangu ba pare fii lañ daan toggee fi ma dëkk nii fii lañ daan toggee nakki suusal yeeg nakki ceeb yeeg
ginaar yi fii lañ leen daan reye moo nekk tey fi may tëdd fi may dëkk nii man rek man maa fi nekk waaw foofu laay fanaan armeel yi moo nekk na li sa ginnaaw gi ñoom ñële ñu jotoon denc fële bokk nañ ci tuub gi ba ñëw bokk bi ñu bokkee it yàlla dogal boole ma ak ñoom mooy armeel yi nga xam ne moom laay miire noonu léegi ñu nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa ngeen ngi denc ba léegi wala dencutu leen armeel yi ñu ngi ciy denc ñu ngi cay denc ba tey ñu ngi ciy denc ba léegi moo nekk ni sama bopp bi barabu ñu daan faje cosaan yi moo nekk ni sama tànk yi man rek maa fi dëkk nag soxna yi ñoom ñoo dëkk fële léegi kon xam naa après léeg-léeg dañ fay jàll dem kër gale fanaan fa wala fii ngay fanaan loolu bokkul ci interview bi continuer ci li muy wax damay daal kër gi lay fanaan wala kër gi lay fanaan loolu bokkul ci programme bi fii mën nga ko def di fi dalloo waaye fii fanaan la waaw loolu bokkul ci programme bi sa diggante ak njabootu Sëñ Tuubaa gi lan la waaw ndax gis naa fi njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu bari waa kër Alaaji Baare gis naa leen fi waa kër Sëñ Fàllu boo ñëwee da ngay xam ni Cheikh Ibra am na fi cër waaw lan la Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa rek ma boole ak ñoom bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa day dëgg ci man xam naa ne koo mën a doon boo jàkkaarloog man xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la waaw rawatina nga sant Mbàkke bu dereti Sëñ Tuubaa ne ci yow da ci yëngu boo ma xoolee may dem nga xam ne li may nekk triché wu ma ci te gëm naa ko it nag man damaa gëm Sëñ Tuubaa bi may gëm Sëñ Tuubaa di ko defal bis bii mënuma ko dama doon yelwaan takk sama ndig nii ma def su ma yelwaanee dajale lu mat 4 ba juróomi weer taxawal bis bi su jàllee ay bor topp ma ci ma yelwaan di fay ba mu yàgg ma boole koog di ambulant di jaay bu bis bi ñëwee dinaa ko def kii ma fay tey million mu baasal ma 2018 Mbour baasal na ma 110 000 ma avance ko 50 000 yore ko 60 000 mënu ma ko fay daw naa ko lu mat weer di liggéey di ko fay kii ma baasal nii tey nga continuer di mu lay baasal ba tey moo may continuer moo may baasal nii tey bor booba desoon na 9 000 daa mujj may ma ko ndax dama daan def ma yore 7 000 avance ya su ma yore 10 000 avance ya bu ma yore 3 000 avance ya ba mujj mu des 9 000 mu ne ma may naa tey moom fay nga lépp tey ba ma fay ak léegi mat na 3 weer ci ginnaaw te su bëggee ma baasaat ko suba bu soobee yàlla noir et blanc couleur bi lan moo ko waral dama gis kër gi drapeau bi yére yi lépp doon noir et blanc ban secret moo ci nekk sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima mi nga dugg nag daa xat waaw xam nga li ñuy wax rek sëriñ boo gis day am couleur fétiche bari na sëriñ ñu koy am ñoo xam ne seen couleur yëpp xonq la ñii seen couleur bleu la waaye man sëñ Tuubaa def maa boole ak Cheikh Ibrahima Fall ma di ko roy ci lépp nag ci doxin ci waxin ci jëfin ba gëm ne Cheikh Ibrahima bëggal na ma boppam couleur ma it mandargaale ma boppam ma jël sama lépp duppee waat ko Cheikh Ibrahima Fall loolu it li def googu ma def nag ci sëñ Fallou laa ko royee ndax bi mu taxawalee sooroor bi ba pare da koo xool tudde ko Cheikh Ibrahima Fall man bi ma taxawalee liggéey bi sëñ Tuubaa bi ba pare damaa xool mandarga li ci gën a fës ma duppee ko def ko Cheikh Ibrahima kon ci njabootu sëñ Fallou laa bokk lu ma def it dama koy delloo Cheikh Ibrahima loolu tax ma delloo ko couleur kër gi yëpp farit nag samay àndandoog samay lépp nangul ma ko ba ànd ci ak man couleur bi yëpp di noir blanc bañ nekk ba soxna yi bu ma meree sax suñ bëggee ma reetaan lu weex la ñuy rek wala ñu andi sol noir blanc su ma leen xoolee sama xol day set damay ree waaw ndax bëgg gi ma bëgg Cheikh Ibra xuma waaw man de Baye Assane Mesre laaj nga ko cosaanul kër gi moom leeralal na ko ah Serigne Soye bu Diop laaj na ko diggante ba njabootu Sëñ Touba gi Cheikh Tektal laaj na ko couleur kër gi waaw li ma laaj mooy sa diggante ak Matlabul Fawzayni parce que Sëñ Touba 7 tonnes 500 la bint te xam nga ne Matlabul Fawzayni lañ ñagee Touba moo nekk ci buntu war ma yëpp sa diggante Matlabul Fawzayni ba nga tàkkatal ko sa bopp loolu laay laaj man en tant que waaw xuma laaj nga ma xasida gi Matlabul Fawzayni xam naa du ma ci mën a sori ndax damay bañ émission bi yàqu moom xasida googu ci laa amee lépp oh jërëjëf sooy ko lekk yow mën ngaa wàcce ku yëg mën ngaa yëgal waaw mi ngi noonu kon xanaa ñu santaat ko rek xol bu sedd la xam nga xumma moom dafa yor ay bagaasam jaxasoog borom xasida yi di yor ci xasida yi waaye dama doon dem fee léegi di xool guyam gii nga xamante ni fi la rab yi ne sama kara bopp yi tàmbali jóg ma dëpp sëñ bi loolu yi moom damaa dégg fitta soot loolu lu ko waral sëñ bi te kum neex dem ko wala kum neex dem interview bi est-ce que du yam baax na maa koy kii kum neex dem fee wala Assane non Assane tëjal day wàcc maa ngi sant bu baax santaat bu baax xëy na tolluwaay lay doon ci xasida gi rek ndax daa am fu mu ma jëlee am fu mu ma yóbbu bu ma tuddee ko doom am naa xasida doom joo xam ne Matlabul Fawzayni laa ko tuddee
waaw moom laa ko tudde am naa ci loo xam ne it jàpp naa ne bu ma neexee man ne nit dootu ko am ci kaw suuf loolu cër la bu ma sëñ Tuubaa jox xasida gi bi ma ko sëñ Tuubaa di jox ci kanamu dëkk bi yëpp la du ma ci sori foofu rek laa ci mën a yem li ci toppit nag mooy comme ni nga ko waxee barab ba moom waaw du ñëpp fa mën a dem nag waaye du barab bu raglu it boo xam ne waru faa mën a dem waaye it waaw ci ndigal daal lañ fay demee waaw ci ndigal rek lañ fay demee waaw waaye loolu yëpp ku ñëwul fii rek mënoo cee xam lu bari waaye xëy na dañ ñuy gis ñuy génn lu bari ci réseaux sociaux waaye ku ñëw ba fii di nga xam ne ñun li ñu nekk dañ cee ñeme dañ ko fay fekk sam maam dafa bokk ci ñi daan ngem Buur Siin ñi ko daan ngem Buur Siin ko mën doo feeñ moo tax moom dong la tubaab bi reyul nag ci buur yi fi woote woon te sam maam da cee doxoon maam Modou Ngom ak sanu jire moom moo jur Modou Ngom moo jur Mor Ngom mi jur Xaadi Ngom yi ma jur man kon waaw fogole séeréer mi xëy sim naa nun fop xaƴimo leŋ maak fo xa caaƴ te jaajëfala nuun paax simna yit sëñ Souhaïbou simna Baye Assane fo Cheikh Tektal fene i keke xewna koy refe dara o sirnoxe rek refe lakas kam sante'a koy roog a paax parce que a waaga demo'or min no lakas wala te ref mbin no lakas nda meke roog a xiraam a ɓisiidam kam poges um fogin fa den fog fa den fop fi'a fa den fop refo seereer it Serigne Touba buganaam xooxum a fi'aam ne ta fi'axama ba dakwiid saax le ngir i njalanu o sirnoxe parce que keke ten sen soom yoqu men lakas jegee meno ku jalaneer na o sirnoxe it noxe ret no lakas kon koy fat i njeemo ngorngorlu xa paax kam lamta Caci Ndew i Caci of Ndew ma refe i Mame Sanu Jire oxey ɓaak na mana laqana i mana refu maaga geeke i ten ref Thiaces ten rimu Modou Ngom a rima Mor Ngom a rimaam iyo ken no ten no fogum den fa Rawane Ngom mbog faap na refu Rawane Ngom Paal mbog faap da refu Rawane Ngom a ndet mbin Alhaji Malick mam Modou Ngom sina ngar mbin Cheikh Serigne Touba kon mu xadam i ndefu mana ngar meke ɓaatu ndef nek Cheikh iyo kon bo felanga roog Souhaïbou wo Cheikh Tektal Souhaïbou top fu Mbabalaan TV Mboyen TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lii lañ leen andiloon di wax ne ci kanam tuuti ñu continuer ci programme bi incha allah